dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News yéene kaay yalti neb tey bi ñetti fan weeru février atum 2025 xibaar yu bari lañu xëyee genn Walf Quotidien ne nigi ni daaw ñetti fan weeru février atum 2024 ci la Macky Sall jamoon paaka démocratie bu Sénégal yéene kaay bi ne ndax ci bis booba la moom Macky dàqoon élection présidentielle bi tegaloon ñi ci taabal ji ger gu nu njortu ne def nañu ko juge conseil constitutionnel yéene kaay ba dellusiwaat di fàttaliku bis booba ak Sénégal na mu yëngoo l'observateur ne fi yëngu dëgg kay mooy HLM Néma kër yaayu Ousmane Sonko yéene kaay bi yeggeenu mbir mu doy waar mu fa xew mooy menace de mort gu nu def ci njabootuk premier ministre Ousmane Sonko mooma journal bi dikk di nu nettali tiitaange ga amoon kër yaayu Ousmane Sonko ba waa ji di AS Ndiaye ingénieur informaticien ñëwee di leen menacer de mort maanaam xupp ne daf leen di faat mooma yéenekaay bi ne teg nañu ko loxo ci yoonu Bignona bi oto 4x4 double cabine bu société Ecotra ga mu nekkoon ngànnaay la mu yoroon ak saaga yaak mandi ga mu mandi woon yépp l'observateur nga cay dikk l'info moom dikk ci coow li ndàmpaay gi nu jagleel ñi loru woon ci événement politique yi diggante 2021 ak 2024 jur journal bi ne yooyaleeg dogal dañu ko attaqué ci forme bi attaqué ko ci fond bi Sidi Mohamed Kounta bokk ci collectif des ex-détenus ne juróomi téeméeri junni maanaam 500 000 francs yi ñu leen jox xaaju te doy ngir faj la ñu daj ca kaso ya ba ñu leen ca tëjee maître Moussa Diop ne bonne gouvernance de moom la mu santaane mooy bu ñuy indemniser ay nit na nekk justice a koy dogal waaye du parti politique mooy jël ci alalu askan wi di ko dàmpee ku ko neex mu ne nag lii Pastef def méngoowut benn yoon ak la taxoon ñuy xeex ndax victime yi yemuñu ci ay militant yi Pastef Abdou Mbow ne lii lu garaaw la c'est un précédent dangereux mu ne depuis kañ la gouvernement am sañ-sañu indemniser ay victimes te loola di wareefu justice weneen laaj wu mu samp it mooy lu tax ñuy indemniser ñi doon jàppale Ousmane Sonko képp mu ne loola nag xeetub récompense la maanaam alalu askan wi la ñuy neexalee ñooña doon xeexal Ousmane Sonko ca source ayit coowal indemnisation googa la nu fay fekk Diop Taïf Abdou Mbow ak juge Hamidou Deme ñoom ñépp a mer ci ni nu ko defee boole ci di ko ñaawlu ca boobaleb yéenekaay ñu des ca journal booba di ñu xamal ne mbirum West African Energy Samuel Sarr ak Arona Dia yëkkati na ñub càkkuteef jëme ci juge bi te mooy na tànn benn administrateur provisoire mu mën a doxal liggéey ba ndax fi mu ne West African Energy googa di centrale bi dafa mujjee taxaw yéenekaay bi ne audience booba ñi ngi ko jàpp fukki fan weeru février Samuel Sarr ak Arona Dia nag lanu wax mooy projet ba daa taxaw te kenn waralul taxaw googa ku dul Moustapha Ndiaye mi nga xam ne 1 million d'euros dong la def ci projet booba maanaam 655 millions te West African Energy googa la mu yitte woo mooy 480 millions d'euros goo xam ne financé nañ ko ba mu yegg ñeleen lebal xaalis booba ko financé it ñu ne mësta porter plainte contre Samuel Sarr libération it noona lanu ko xibaaree ñu des ca booba lépp yéenekaay buy wax ci coowal titre foncier 5058 NGA 13833 NGA ak 1838 NGA yéenekaay bi ne yooyele coowal suuf ci kanamu yoon la jëm ndax ci ab réquisitoire supplétif parquet bi daal dinay sulli dossier boo xam ne 2022 ba tey ñi ngi ko aj ci kanamu cabinet d'instruction bu tribunal hors classe de Dakar journal bi ne ministère public maanaam procureur sàkku nañu def ci mandat de dépôt Tahirou Sarr lancé itam mandat d'arrêt international Mamour Diallo maanaam teg ko loxo fu mu mën a ne ci àdduna bi moom procureur it libération ne sàkku na ci juge bi ñu xàll yoonu yëkkati mbalaanu kiraayu député Amadou Ba ak Birima Mangara ngir xool mbir mooma naka lañu ci taqee journal bi ne dogal bu mujj bi nag juge deuxième cabinet moo koy jël gannaaw délégation judiciaire bi mu sant sûreté urbaine fii ak ñuy àgg ca loola le verdict news mi xëy ci rapport Cour des comptes bi ñëppi xaar nee na booba lépp rapport nar naa yëngal Sénégal gannaaw Sénégal les Échos ne diaspora baa ngay mobiliser wu ngir jàppale Farba Ngom yéenekaay bi ne Espagne ak Côte d'Ivoire ñaawlu nanu li nu tuddee singali te nu teg ko ci kaw Farba Ngom France it ña fa ne yéenekaay ba ne dana nu manifester samedi bii ñu dëkkmal ngir jàppale Farba Ngom critique ne moom kay Pastef fu farandoowu Farba Ngom yi daa ëpp bay tuuru laas ne bolok bu rëy lañu def ngir taxawu ko moom meerub añam bi l'évidence ne ndimbal yi kay ña ngay gën a bari foo leen nattu weesu nanu ko yéenekaay booba noppi ca loola yëgal ñu investissement gi Bougane Gueye Dany fas yéene def ca Gambie yéenekaay bi ne booba lépp investissement ñi ngi ko natt ci fukki milliards ak juróom benn révélation ne mi ngi ko xamle moom Bougane ba ko Adama Barrow njiital Gambie di dalal cib audience waxtu woowa l'indépendant ne président bu Sénégal Bassirou Diomaye Faye moom ma ngay dox tànki jàmm diggante république démocratique bu Congo ak Rwanda moom président Bassirou Diomaye Faye ca booba lépp yéenekaay muy xamle ne am na waxtaan wu mu sekk ci téléphone ak président Paul Kagame ak Félix Tshisekedi ngir xool naka lañu mën a def ba jàmm dellu si ca RDC googa mu ne nag Sénégal mi ngi wéy di doon réew muy dox ci jàmm di ci wax ak kaaraange ci Afrique ak àdduna bi yépp opposition bi yépp booloo defaw say Vox Populi ne lii mooy seen défi ñoom ñu fare ci kujje politique gi tey jubluwaay bi mooy jàkkaarloo nguuru Pastef gi ñu jàpp ne li mu bëgg bu sottee opposition dootul am ci Sénégal ndax da leen a bëgg a def la Macky waxoon
réduire l'opposition à sa plus simple expression. yéenekaay bi ne loolaa waral amal nañu ndaje muy yaatu démb muy réunion préparatoire AG constitutive bi nga xam ne ca siège u taxawul lañu ko defee. yéenekaay bi ne beneenu réunion jàpp nañu ko àllarba waaye fii ak booba daal journal bi ne opposition moom war naa góorgóorlu ba xaajaloo ñu fexe bi yoon du am seen diggante waaye booloo googa doon benn. yéenekaay baa ngay fàttali ni moo mësata opposition bu Sénégal Ousmane Sonko ca booba lépp yéenekaay mi ngi naan Sénégal moom léegi tey mu soppeeku ndax am na juróom benn fukki projet di 60 projet yu mag yoo xam ne président Bassirou Diomaye Faye nas na ko ba noppi doxal donga ci des ca yoor bi it loola la wax booba lépp yéenekaay ne juróom benn fukki projet yu Ousmane Sonko wax ne danañu ko doxal mi ngi bokk ci agenda national de transformation du Sénégal ñu des ak moom Ousmane Sonko may yéegle ca la dépêche ay coppite yu ñu nar a indi ci programme seetal sunu réew. Le Soleil ne président Bassirou Diomaye Faye moo bëgg ñu xoolaat nanuy defee programme seetal sunu réew googa tëggaat ko ba mu gën a am njeexital. journal bi ne mi ngi ko xam ne ci juróom-ñeenteelu édition bi doon am samedi ca Géejawaay yéenekaay bi ne kon ab pause la njiitu réew mi di def maanaam day ajandeegum seetal sunu réew googa. Walf Quotidien ne président Bassirou Diomaye Faye kay rangé na baleem journée seetal sunu réew gi journal ba ne dañu koy ajandeegum ba tëggaat ko ni ko njiitu réew mi waxee. Le Public ne wax ji daal mooy ñii ne ci nguur gi tey di waa Pastef xamunu fu nuy teg seen tànk yéenekaay bi ne ñu ngi diggante làmbatoog njombe loola tax xelu kenn dalatul ci Pastef ak ni mu yore réew mi. ci réew mi quotidien waxtu woowa Abba Mbaye di waxi dëggam ci parti socialiste taxawoog Barthélémy Diaz mu ne taxawu googa benn organisation amu fa ab dellu ginnaaw gu rëy kay lañu fa seetlu la mu seetlu nag ci jamono yu mujj yamu fa nekk mooy danoo ne ci clair obscur maanaam xamunu daa guddi xamunu daa bëccëg xamuñu itam kuy jiite taxawu googa mu ni Barthélémy Diaz naka la mën a taxawee naan xamoon naa ni duma siège mu waxit ci li mu tuddee gàcce gi gën a rëy ci Yewwi. takk deri France yi ne ci Sénégal moom Les Échos ne ña ngay tàmbalee yeeweeku maréchal Saint-Exupéry contre amiral Protet yéenekaay bi ne yooye bërëb yépp takk deri jóge nanu fa ñoom ñépp nag yéenekaay bi ne daanu génn Sénégal lu mu yéex weeru septembre bi nu dëkmal ñun ñu taxaw foofa ñaanal leen keddal ak jàmm dig daje ëllëg inshallah. nga ni sa karaw dafay wow di ruus wala nga bëgg tàggoo ak leel cosmétique bio by Carinature indil na la crème 100% bio ñu defari ko ak ay produits yu naturel façon karaw bu nekk mën na ko utiliser yow mi ci bëgg nag wooteel gaaw ci 77 588 94 80 wala nga woote ci 76 776 85 96 ak Carinature daal problème mu karaw jeex na ci mim réew. AGT News.